motax bu ngeen gisee ni ma waxtaane ci gamu tiwaawon ak coow yu bari yi fi am yépp ñu naan waaw li mu wax ñii naan waru ko wax dugg na fi génn na fi man li may wax nit ñi duñ ma ko digal yàlla sunu borom ci boppam moo may digal li may wax